bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan wa mualliman sayyidina muhammad wa ala man tabi'ahu bi ihsaanin ila yawmi diin. mbokk yi ci yàlla assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi dellusiwaat ci jotaayu koor gi wéy ak yéen nag ci tënk yi nga xam ne ñooy yàq koor. dëmb dañ ko mambastaloon tey ñu détaillé ko incha allah su ci leneen xejee dinañ ko ci dolli. yàlla tënk na ko ci alquran mu ngi wax ne fal aana baasiruhunna wabtaqu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri suma atimu siyaama ila leyli. yàlla subhaanahu wa taala andil nañu ñett ci yi nga xam ne ñooy yàqu koor. am na ixtilaaf ci biir ci yii mu wax ndax ku ko tey def ko dangay kaafara walla doo kaafara. saxaaba yi bu njëkk bëccëgu koor dafa am ñu ci doon sàcc di sëy ak seeni soxna te yàlla mooy aalimul xay bi dara mënul nëbbu. yàlla ne leen comme da ngeen ko doon def jéggaleef na leen la weesu waaye nag léegi dee leen jonjoog seeni soxna te dee leen sàkku tey sàkku it nag li yàlla farataal ci yéen waaye lim araamal ci yéen ngeen ba ko. maanaam waxtu yi nga xam ne may nañ la yow jullit bi nga àndi sa soxna ci weeru koor su weesoo nag na nga moytu di ànd ak moom. mu ne bu leen yem ci loolu wa kullu te ngeen lekk tey naan hatta yatabayyana lakum ba mu dal di leer nañ ci yéen ñuulu fajar bi ak weex bi wane ne bët a ngi set. am na benn waay moom dafa yaakaaroon ne xaytul abyad boobu ñu wax li ci yàlla jubu mooy wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul mu fasalante ñaari wëñ rek bu weex ak bu ñuul di lekk rek boo mun a ràññee ñaari wëñ yi doola arrêté lekkam ak naanam bi mu demee wax ko yonent na ko li weesu comme xamoo woon jéggalef na la ko waaye nag yàlla jubluwu ci xàmmee wëñ wu weex ak wu ñuul waaye nag maanaam ci penku bi fi jant bi di fenkee leeraay bi su dàqee lëndamaay bi foofu la yàlla wax ne hatta yatabayyana lakum alxaytul abyad min alxaytil aswad. kon li muy tekki mooy fi jant soyee ba fi bët di waajee set maanaam lëndamaayu penku bi leeraay bi dindi ko foofu la lekk ak naan yem foofu la sëy ak sa soxna yem. yàlla ne nag ngeen continuer ba ca guddi. foofu nag si ay foofu lañ amee ixtilaaf moo tax ñoom su timis jotee duñ dog ñoom gée la ñuy dog waaye ñàkk a
ràññee li fi guddi yem ak fi bëccëg tàmbalee mooy problème bi ci ñoom. fajar la ñuy wax fa lay tàmbalee, guddi mooy su jant sooyee rek guddi dugg na, parce que bëccëg waxtu wu jant bi sooyee rek jeex na. kon ñi sukkandeku ci su jant bi sooyee ñu dagg, noonu lañ déggee aaya bi, te loolu mooy dëgg-dëgg nag wax ji nag. wa atimu siyaama suma atimu siyaama ila leyli. kon ñetti yëf a ngi noonu. léegi nag boroom xam-xam yi ñoom dañ dajale ko, dañ daje ne ki nga xam ne bàyyi na lekk ci waxtu woowu, bàyyi naan, bàyyi sëy, lenn lum ci tey def ko ci bëccëg, dañu wuute ñoom boroom xam-xam yi ci ndax day fay kese wala day fay kaafara. am na ñu wax ne al aklu wa shurbu aamidan zakiran li sawmihi fa iza akala aw shariba naasiyan fa innahu yatimu sawmahu wala qada alayhi. ñooñu ñu ngi sukkandiku ci hadisu abi hurayrata bi mu wax ne ana nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw shariba falyatimi sawmahu fa innama at'amahu llaahu wa saqaahu. abi hurayra dafa wax ne yonent nee na ki juubu ci bëccëg ak koor, maanaam ki lekk wala mu naan fekk dafa fàtte, na continuer kooram te dara du ko ci fekk, ndax yàllaa ko leel, yàllaa ko nandal. am na ñu wax loolu ci ulamaaw yi. ama imaamu Malik moom waxut loolu, moom dafa wax ne day continuer or, comme juum na lekk wala mu juum naan, loolu la ñuy wax juubu ci bëccëg ak koor. dina continuer koor gi, waaye su weer wi dee day fay benn bés. ngëru imaamu Malik ñoom loolu lañ wax, mais ñeneen ñi dañ sukkandiku ci hadis bale ne nañ du fay parce que yàllaa ko leel. ñoom am nañ seeni dalil. ñu ne waaw, lekk nag mooy lan? mooy dugal dara ci sa biir rek. waxuñu ne damay tiim bool bi lekk ba suur looloy lekk, déedéet. benn mbiskit ak benn peppu gerteeg dugal dara ci biir bi rek. naan ba it noonu la, guux bi lu mu ndaw ndaw rek, loolu lañ wax. am ku wax ne waaw, léegi nag su dee waa ji iza akala aw shariba aw jamaa saanan xuruba shams aw adamu tulu il fajri fa zahara xilaafu. waa ji moom dafa yaakaar ne fajar jotagul, lekk na wala naan na wala sëy na ak soxnaam, wala dafa yaakaar ne jant bi sona, mu lekk wala mu naan wala mu sëy, ñu toog tuuti rek jant bi ne dàng. day am, mën na am ci nawet, mën na am ci heure nawet. am na ku mu daloon, moom foofu wérante moo fi am. ñu ne ki nga xam ne dafa yaakaar ne fajar jotagut, muy lekk dem ba mu yàgg rek am firnde ne fajar jot na, fekk lekk ne ginnaaw bi fajar xare, ne nañ kooku mënees na koo baal, day continuer te du fay. ñu ne waaye ki nga xam ne nag dafa juum, yaakaar ne jant bi sone te soogut, mu dog jant bi fenq,
kooka moom day fay parce que dafa ne ci bëccëg bi yaakaar ne bëccëg bi jeex na te bëccëg bi jeexagut fiq lu sew la da nga wax ji bu baax a baax loolu ci mazhab bi boroom xam-xam yu bari mooy imaamu Malik Abu Hanifa Shafii Hanbal ñoom loolu lañ wax ñeneen ñi nag dañ wax ne du fay day continuer kon ñale ñoo ne day fay ñenn ñi ne du fay soo demee ci mazhabu Ishaq ci riwaaya boo xam ne Ahmad ak Abu Dawuda ak Ibnu Azam ak Ara ak ñu bari ci borom xam-xam yi nga xam ne mooy mag ñu njëkk ñi ci la Muzanna wax ba léegi moom ci Shafi'i la tënku te ibnu cheikhul islam ibnu Tamima moom it loolu la wax ñoom nee nañ wa laysa aleykum junaahun fii ma aqtatum bihi walakin ma taamadtum aw ma taamadat qulubukum ñoom foofu lañ sukkandiku yàlla moo ne amuleen bakkaar ci su ngeen juumee bi maanaa ngeen fàtte liñ leen di toggee bakkaar mooy la nga tey te comme waa ji teyut ko fa yaakaaroon ne fajar xaragut ñoom ñii foofu lañ sukkandiku ne kon du fay ama aima arbaa yàlla ñoom dañ ne day fay mooy imaamu Malik Shafi Ahmad Ibnu Hanbal am nañ ci benn ba léegi it ñoom ñu ngi sukkandiku it ci rabbana la tuaxisna in nasina aw axtana yàlla buñ ñu jàppee suñu fàttee wala ñu juum ba léegi ñoom loolu mooy seen dalil soo demee ci hadisu Asmaa yu bintu Abi Bakar nee na bés dañoo dog ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asamaan si moo amoon ay nuage ñu toog tuuti rek jant bi ne dàng maanaam dañ yaakaaru ni jant bi sona ñu dog jant bi dal di feeñ loolu dinay am nee na dañ leen digal pour ñu fay ñoom bés boobu dañ leen digal pour ñu fay kon daal foofu ixtilaaf la am waaw ñenn ñi ne déedéet en kañ il faut mu fay su doon fajar ci lañ amoon problème mën nañ ñàkk a fay waaye comme jant bu sow ak sowut la foofu fa la budda dañuy fay ndax yonent loolu la digle woon ñoom asmaa yu ba tey beneen problème am na ñenn ñi dañ ne ki sëy ak soxnaam ci bëccëg ak koor te tey ko kooku rek moom mooy fay kaafara dina fay bés boobu or ñaari weer am ñu wax ne ñaar ñi tey dog ci bëccëg ak koor ñoom dañuy fay rek waaye duñ kaafara waaye am na ñoo xam ne ci ulamaa yi ñoom it dañu yéegal ki tey dog comme ni ñu ko waxee woon dëmb ak ki tey naan ca kale tey sëy ne na ñoom it dañuy oor ñaari weer allah kulli haalin wérante bi ci ki tey dog
naan la ak lekk waaye kale sëy moom amul werante kooku moom day kaafara. benn waaye dafa ñëw ci yonent bi da ko def naa musiba de sëy na mag suma soxla ci bëccëg ak koor yonent bi ne ko da ngay oor maanaam am nga loo leelee déedéet da ngay loo leelee juróom-benn fukki miskin mu ne ko déedéet lim ko njëkk a laaj sax ndax am nga loo gorelee jaam waaw loolu la ko njëkk a laaj mu ne ko hay man kay xaw ma lu ma gorelee jaam mu ne ko ndax man ngaa woor ñaari weer yu tegaloo mu ne ko déedéet mu ne ko ndax man ngaa leel juróom-benn fukki miskin jox la ñu lekk ba suur mu ne ko hay man xaw ma dara di man lu ma jox suma njaboot sax xaw ma ko yonent bi dem am benn kem bu mu andi ci ab tàndarma jox ko ne ko demal nga leele ko mu ne hay yonent bi lii man maa ko gën a soxla ku ma ko jox ku ne rek maa ko gën a soxla yonent bi muuñ bu sell yi feeñ ne ko waa jëlal kon loolu mooy tekki ne foofu dañ ci insister ci sëy ak sa soxna ci bëccëg ak koor am na koo xam ne nag moom te lu ñu war a xam la ci jonjoo maanaam ci buuxante lañ nekk moo xam ca kaar ba la moo xam ca mitin ba la moo xam ca gàmmu ga la boo am lu génn ci moom kooku day fay waaye nee nañ du kaafara mais dina fay dog na mais dina fay moo xam ku góor la moo xam ku jigéen la moo xam it moo tey toog di xelaat boo am lu génn ci moom am na yenn ci borom xam-xam yi wax ne day fay su dee nag lu mu gis la rek te teyut ko ndax am na góor ñoo xam ne la ñu sensible ñoom seen bët mën na tegu ci dara rek ñu gis seen bopp te dawut ne moo ko sàkku su boobaa kooka nee nañ moom it dog na waaye du fay loolu it ay ixtilaaf yu bari moo ci am mu ngoog ndax dañ ne ñi sukkandiku ne dina fay parce que ki def loola ci bànneex la ko amee te yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatuhu min ajli waa ji dafa bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi bànneex ngir man kon ki tey bànneexu kooku day fay donte ci jonjoo la ko am parce que bànneex la fa yëg kon ki lekk kon suñ ko mënee fayloo ki naan danañ fayloo ki bànneexu parce que ñett ñooñu la yàlla wax dafa bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi bànneexam kon koor gi man maa ko koy fay maa moom koor gi maa ko koy fay mu ngoog am na nag ñeneen ne déedéet waaw moo tax gaa yi laajoon yonent bi ne ko wa fi bidi ahadikum sadaqatun qaalu ya rasulallah yati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajrun fa qaala araaytum law wadaa fi lharaami ñu ne yonent bi waaw naka la nit di amee maanaam di bàyyee bànneexam am ci pay yonent bi ne leen loolu moom comme niñ ko waxee woon rek démb ab naafeq du ko def
ñu ne waaw kon nag léegi naka lay amee bànneex ci dara ba pare ñu fayaat ko ca yonent ne leen waaw su doon nag bànneex boobu mu am noonu daf ko defoon ci lu araam est-ce que duñ ko ci bindal bàkkaar ñu ne ko kañ mu ne kon nag ki am bànneex ci lu dagan suñ mu nee mbugal ki am bànneex ci lu araam ñu mun a fay nag ku am bànneex ci lu dagan da ngeen wax ju baax kon noonu la kii moom dafa fas yéene dog moom jël na décision rek ne man damay dog donte naanut kooram dog na parce que inamal amal bi niyaat jëf yi mu ngi aju ci yéene moom la ñuy wax niyatul iftaar fa in nawa wa huwa saimun ibtaalu sawmihi wa azama ala al iftaar jaziman mutaamidan shakiran annahu fi sawmi batala sawmuhu loolu la ñuy wax moom dafa jël décision ne man damay dog dem ba mu yàgg mu jóg ca décision booba kooram dog na parce que loolu la décidé woon kon ñu bàyyi xel ci loolu yéene dafa foor torop waaw parce que jëf ju nekk dafa aju ci yéene moo tax ni ku noonu ki nga xam ne dafa murtat ki génn ci diine ji kooram dog na su del si waatee tuubaat duggaat ci islaam day fay bés mu ngoog soo demee ci mazhabu Shafii ak yeneen mazhab yi comme Ahmad ak Abi Sawra ak borom gis-gis yi ne nañ kooku nga xam ne fa murtat su dee ci bëccëg bi la ca jant bi soogut mu dellusiwaat ci islaam day jokkuwaat fam tuubewaat rek continuer koor gi loolu masabu Shafii la waaw terewul nag dana fay ab bés moo tax gaa yi wax ne ariddatu an il islaam la naalamu bayna ahli il ilmi xilaafan fi anna man irtada an il islaami fi asnaai sawmihi annahu yufsidu sawmahu wa alayhi al qada isa aada ila al islam sawaan aslama asna al yowmi aw bada al qadaai inqidaihi mooy li ma wax sànq ci wolof kooku moo xam jant bi sona moo xam jant bi sowut waaye comme murtat na daal kooram dog na te day wéy su del si waatee jàpp ci bés bi waaye dina fay bés niki noonu ba léegi hal tajibul kafaara ala al mar'ati ka rajuli fi hadis abi hurayra al mutaqaddim an rasul sallallahu alayhi wa sallam amara rajulun bil kafaara wa sakata an al mar'a wa li hadha ikhtalafa ahlu al ilmi fi al mar'ati allati jama'aha zawjuha hal alayha kafaratun am la ala aqwalin ahadima laysa ala al mar'ati kafara mutlaqan wa huwa mazhabu shafi'i wa qawli li ahmad annahu yajsi hima kafaratu wahidatin wa annaha ala rajul dunaha lama yati ana nabi sallallahu alayhi wa sallam lam ya'mur bil mar'ati bi kafara ma annahu jama'aha wal fi'lu qad hasala minhu wa minha ma'an fadalla ala annahu law ra'a
alayha kafaratun la alzamaha zalika walam yaskut anha. nee na léegi nag problème bi mooy waa ji moo sëy bi ñuy wax nag sa soxna la ñuy wax de waxuñ njaalo de, sa soxna moo tax ñuy wax. léegi est-ce que kon ñoom ñaar ñëpp ñooy kafaara? yonent bi moom li mu wax mooy ku góor ki mooy kafaara waaye ku jigéen ki du kafaara. kafaara mooy goreel jaam, wala nga leel juróom-benn fukki miskin, wala nga oor ñaari weer yu tegaloo yoo xam ne doo ci dog benn bés. waaw ñaari weer yi day tegaloo, ñaari weer yu attile. ñu ne ndax dana war ku góor ki ak ku jigéen ki, ñu ne déedéet, kenn ci ñoom rek lay war mooy ku góor ki. moom su kafaaraa rek yóbbaale na ndaw si. kon foofu mutlaqan la nag. ñu bàyyi xel, gis nga fiq dafa sew, dafa bari ay sew-sew yu ne ci biir. noonu mooy premier xaaj bi. ñaareelu xaaj bi dañ ne alal mar'ata kafaara ka rajul. ñoom dañ ne déedéet, li ma wax ni ngëru imaamu Shafii la ak Ahmad. ñeneen xaaj bi ci ulama yi ñoom dañ wax ne ku jigéen ki day kaafara comme ni ku góor ki kaafara. loolu Abi Hanifa loolu la wax, Malik loolu la wax. waaye nee nañ nag li Shafii wax ak li Ahmad wax moo gën a wér. kon foofu gars yi dañ xaajoo ñeenti ngër yi. ñaar ñi mooy Malik moom loolu la wax, mook Abu Hanifa. Shafii ak Ahmad ñoom dañ ne ku jigéen ki du kaafara. waaye bi borom xam-xam yi dajee dañ ne li Shafii wax ak li nu mu tarati Ahmad wax moo gën a wér. ñoom fi ñu sukkandiku dañ ne sharia moom góor ak jigéen a ci yem, mook Malik ak kale foofu lañ sukkandiku. waaye nag am na ci yenn béréb yoo xam ne yemuñ fa. parce que ñoom dañ wax ne ndaw see ko tey comme ni ko góor ki téye, kon nag ñoo yem. waaye nag ñale fi ñu sukkandiku bi ku góor ki ñëwee, ki ma la waxoon sànq ne moo ñëw wax ko yonent bi ne ko def naa musiba ndax sëy naa ak suma soxna, daf ko digal kaafara te digalul soxna sa kaafara. ñu ne ñàkk gi mu ñàkk digal nag moom Shaafi'u ak nu mu tërati Ahmad, digal bi mu digal ko góor gi te digalul ko jigéen ki, ñoom foofu lañ sukkandiku ne kon du kaafara. allah kulli haalin kenn ku nekk daal andi na ay dalilam. mu mel ni kon liñ amoon ci waxtu jeex na. su ko defee ñuy yee suñ bopp di leen di yee ci yooyu nga xam ne ñooy xew ci bëccëg ak koor, ñu moytu ko. ndax it weer woo xam ne su ñëwee ren déwén lay ñëwati, lépp luñ la wax ne rek nday yàqu koor danga ko war a moytu. kon pon ci la bokk, tux cigarette ci la bokk, ñu bàyyi ci xel. yooyu pon suñ ko waxee mooy loolu mag ñi di def, lokk ko ci seen gémmiñ ba mu yàgg ñu yàbbiwaat ko. guux ay tuflit boo gémmiñ gi fees noonu la. jël sa loxo dugal ci sa gémmiñ tey waccu, moom it ci la bokk. mais su dee wucc yi nag moom daf la not teyuloo ko, da ngay galax ne ko rek continuer sa koor. am na ñu wax ne da ngay continuer waaye su weer wi dee da ngay fay, mais loolu ñenn rek ñoo ko wax ci borom xam-xam yi. li wóor daal comme teyuloo wacc yi doo fay, da ngay galax ne ko continuer. gàll it buy ñëw soo ko delloo ci sa biir dog nga, kon su gàll génnee da nga koy yàbbi. loolu dina jot gone, dina jot mag. kon mag mi woor gàll bi bàyyeekoo ci xam naa ndogulee foor rek xaw ma xedd bi am lu génnee ci gémmiñ gi, du ko delloowaat, da koy yàbbi galax nda ko.
kon defe naa yooyu daal ci suñu xëy na lu ñu fàtte mun nañ ko andiwaat suba waaye liñ jotoon a jàpp yii lañ xam ci yi nga xam ne day dog koor xaqa qadrihi wa miqdaaril azim kullu amin wa antum bi xayrin aqukum fillah Idriss Touré Alassane